Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. boutique Total Kër Khadim ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne daloon na ci seen kaw ci jamonoy manifestation yi nga xam ne amoon na fi ñoo yëgal clients yi nga xam ne safoo nañu bërëb bi ne dooraat nañu seen ay activité ne bépp produit boo xam ne daa ngeen ko fekk ci bërëb bi jamono ji lépp daal dina yembaat rawatina jamonoy sëru ramadaanal mubaarak bi ñuy waajal ginnaaw ba ñu leen songe woon ci manifestation yi nga xam ne amoon na fi saccage bërëb bi loolu yi ñu rafetlu bu baax solidarité bi nga xam ne jóge na ci askan wi cant googi ñu ciy jiital xalif général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir ak mbooleem njabootu ku tedd ki Serigne Touba ndax bari na ñu fa teg seen tànk ci bërëb boobu bi ginnaaw ba ñu déggee boobu le xew-xew population bi nekkee ci Touba ak li ko wër ñoom itam amel nañu leen jukkal jamono ji daal ñuy xamle ne lépp daal dina yembaat ci boutique Total Kër Khadim bi ngeen xam ne fa taxaw temm ci di leen jàppandal produit yi nga xam ne da ngeen ko yittewoo ci bërëb boobu bu ngeen ci bëggee ay information yu gën a leer mun ngeen leen jot ci 33 976 03 39 wala 77 583 17 17 wala 77 899 45 45 wala 76 623 09 50. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonantam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu ñu mën a nekk di lu soon nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko mbokk yi tey dañuy waxaat alhamdulillahi rabbil alamina bi nga xamee ne am nañ yaakaar ne dinañ dajeeg sunu xarit sunu soppe muy Maître Ngagne Demba mi nga xam ne mi ngi nekkoon ci kaso bi te loolu doonoon naqar ci ñun waaye ñu gëmoon yàlla xam ne nattu yi tamit yàlla da koy nangu lu ko jiitu ay leaderam nekkoon ci kaso bi ak i partisan mu demoon nekkoon ci ñoomi tamit muy Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy chef des partis bii di parti Pastef yal na ko yàlla dolli Pastef te taxawal ko yal na ko yàlla taxawal te taxawu ko ak Bassirou Diomaye mi nga xam ne moom la am ci moom al amaana mu am ci moomu kóolute goo xamante ni yàlla na yàlla dëgëral kóolute googu ci Sénégal Maître Ngagne Demba mii nag dañuy wax ne képp ku jóg tey wut dara war ngaa am ku mel ni moom ku nekk ci sawet koo xamante ni ci yaram ci xam-xamam ci góorgóorloom ci jomom ci fullaam ci faydaam kooku jàpp naa ne ku nekk soxla na ko sawet waxuma ku nekk soxla na ko sawet sa waaye ku nekk soxla nga ku mel ni xale bu mel ni ci sa réew bu fekkoon sa xale yi réew ni xale yi la ni mel da ngay sant yàlla bu baax a baax xam ne am nga awaniiru réew moo tax bi ñu ko tëjee ci kaso bi ma ne loolu lu ko gën a doon njuumte ak lu ko gën a doon erreur ci erreur yi ñuy limal waa APR wala président Macky Sall yi ñuy lim mën nañ ko cee boolewaat ne loolu njuumte lu mag a mag la waaye alhamdulilah bi ñu ko génnee Maître ñu ngi lay wax nga delluwaat ci sa jàmm delluwaat ci sa njaboot ñëwaat ci sa famille fa nga nekkoon xat na fan la dugaloon xat na waaye ñun fi ñu la dugaloon yaatu na mooy ci sunu xol yal na la yàlla fay te wéral la te sàmm la. tey fi ñu jëm mooy ci Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam ne ku nekk xam na ko ci bëgg réewam ak jariñ réewam doon koo xamante ni nag li muy def daf koo def moom tamit ak li nga xam ne moo di ak dogu ak pas-pas ak pëstéef moom ñaar yëpp la ci boole daf cee boole pas-pas waaye boole ci pëstéef pas-pas mooy lan mooy gëm li ñuy woote procès bi ñuy tege pëstéef mooy lan mooy am jomi defar loola loolu mooy pëstéef mais doone am naa nangam waaye toog na yàcc na yasar loola du tax mbir mi defar loolu mooy pëstéef
Pastef mooy loolu nag jàpp naa baat boobu damay wax ne baat la boo xamante ni bu fekkoon am na droit d'auteur yoonu murit lañ koy jox ndax ñoom ñoo xam baat boobu moo tax procès Ousmane Sonko bi bin ko wootee ñi ci njëkk a tàllal loxo ak ñi ci gën a sonn ak ñi ci gën a liggéey mooy ñi nga xam ne ñooy murit yi loolu waxuma ko ngir séparer wala dara damaa bëgg a wax baat bi rek laa bëgg a wax ñun nin ko comprendre moo tax mbir mu mel ni bu nu ko présenté faaw rek ñu jóg ci wane ko loolu la waaye waxuma ne ñëpp a ci jàpp ci mboolem ñi nga xam ne gëm nañ porte procès bi ak fu mën a féetee fu mën a bàyyi ko nunu mën a xeetoog nunu mën a taxarafoo rek ñoom ñëpp benn lan ci kii bi ñoo gëm procès bi. Cheikh Bara mii nag dama ko dégg démb muy wax ci Modou Diagne Fada xam naa lëkkale turu Cheikh Bara ak turu Modou Diagne Fada sax dina xaw a kii tuuti ndax Modou Diagne Fada man erreur bi may wax bi nga xam ne Macky Sall def na ko ci erreur yi di nga ko boole Modou Diagne Fada dama dut xam ci ban condition la ko Macky Sall dugale woon ci nguur gi xanaa loolu jéemu cee roy Ablaye Wade rek ne Ablaye Wade defoon na ko ministre naa ko def ministre Modou Diagne lan la mën a porter lan la porteel Macky Sall moom lan la ko porteel la ñuy wax kenn xamu ko mosu koo gañeel mosu koo defal dara nekkul nit koo xam sax dafa jege nit ñi ku sori nit ñi la bu fekkee ni lii muy def te def na ko fi ba tàyyi ci Daaru Muxti ay élection dikk ñu koy yuuxoo ak di ko wane ne ko mënoo fee gañe loolu jaxar naa def na ko élection yi yële passé woon ñu xale yi ndaw kar ko ci otoom naa ko song mu naa Ousmane Sonko mënut loolu ñun ñoo ko man loolu du mbir mi bu ngeen ko mënee te defu leen ko loolu amul solo man dama jàpp ne boo ñoom lii day wane rek ne nervi yi doon génn ñoom day wane ne ñoo ci seen wet la nekkoon xam nga ko tàmm dóore doo bàyyi dóore loolu ñuy wax na xamu police tàmm na nangam mais ñoom tàmm nañ seen politique bépp mooy ànd ak ay nervi ak dóore ak yàq ak toj ak violence loolu jàpp naa ne Modou Diagne Fada bu fekkee dafa am doole na ko jaay jumaa jooju nekk ci Daaru Muxti jumaa jooju nga xam ne néegu bi yàlla la te yàlla moo ko may doole na ko jaay doole bu fekkee alal la tax muy yëngutu wala doolee tax muy yëngutu na jaay doole jumaa jooju nag ko jaay ci poosam waaye nag ko jaay ci ay ràkka jumaa jooju ku nekk nga ciy dégg ci kaw waaye pour nga dégg ko ci sax moom lu néew la wala boo ko ci dee déggit doo ko ci kii ànd ak loolu lépp Modou Diagne Fada Cheikh Bara wax na ko lu bari xam nga jigéen ji gën di wane ne moo leen jàppoon loolu jàpp naa waroon naa jomblu moom su amoon force day forcer ci fexe ba nit ñi gëm ko mais ay nit mënoo jikki-jikki ne dëkk bi ban raison la ko Modou Diagne Fada moomee ban raison rek la wane ne kii ñenn dañ fee war a dugg wala waru fee dugg moom bokkul ci ña fa gën a doon jàmbaar bokkul ci ña fa ëpp xam-xam ba ñuy gor dëkk ba ndax da doon gor wala ay famem ñoo doon gor ci dëkk ba tax mu ne kii dëkk ba moom benn tur la am benn sant la am borom daaru moo ko moom ña bokk ci daaru yi tamit ña nga xam ne ñooy doom yi borom daaru ak sëti daaru ñoo koy doon kon dëkk ba amul benn autorisation wala benn loi bu ko may ne kenn sañu faa dugg mbooloo moom fa dikk nag day xam ne rek moom loolu dafa doon kersa ci moom li mu waroon a def mooy daw génn dëkk bi moo gënoon a simple ci moom moo gënoon a doon ndam ñu ne Modou Diagne fekkunu ko fa waaye taxaw di jéem a dóor ay nit ak di def violence ak di toj ay oto yow koo xam ne Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam ne bu yàggul la dugg ci politique di sa rakk-rakkaat di kii sëñ bi incarné lim incarné ci réew mi bokk ci personnalité réew mi bokk ci ñi réew mi di déglu xam nga loolu yombul maanaam waa réew mi di la déglu dem sama am réew ni mu toll Sénégalais te saa boo ne salaamaaleykum ñëpp ne yokkal rajo bi waaw kuy wax ñu ne Cheikh Bara ñu ne yokkal kooku jàpp naa ne yow benn politicien bu nekk loolu moom nga war a incarner politicien amul lu gën a risque kàddoom ak ay social ak nit ñi te yow yooyu yëpp amoo pédagogie ci wax mën a wax ju nit ñi dégg la amoo mbooloo moo xamante ni amaloo li nga campagne mooy ñennat ci ay taskatu xabaar wala nangam loolu jàpp naa ne du mbir mi yi Cheikh Bara wax ci yow nga xam ne ñu bari xamuñu ko woon ci yow jàpp naa ne lii rek moo la ko indil naa day kii bay kayang naan bay kayang man wax dëgg yàlla loolu xawma ci lu bari waaye tuñ yi de moom Cheikh Bara de yàq na xel de man moom xawma ci wax dëgg yàlla xawma ci dara loolu Cheikh Bara wax xañ na moo ko waaye nag tuñ yi daal kii man la moom tuñ yi moom xaw naa kii moom ànd ak loolu lépp daal Daaru Muxti dëkku diine la dëkku borom Daaru Muxti la dëkk la boo xamante ni ñëpp ak feeg yaa ngi am yéene lu baax di defar
daaru ñëpp la waaye du daaru Fada du daaru kii Thierno Lo yaakaar naa ëppale woo ko fa ma nga fa ak ñeneen ni politique yi ngay def daf koo xaw a jomblu moom lu mënta incarné ci personnalité am du ko incarné bu dee dem ci makkee fu mën a fexe ba am dara mën na ko ndax moom incarné na boppam te foofu bi mu la fay jëlee maire bi ci personnalité boppam la ko jëlee. beneen bi ci des lii day wane Macky Sall nit ñi mu am rek xam nga bu ñu demee ba Moussa Bocar Thiam mii di tëkku ay nit di menace xam nañ leen ñàkk a wooteel Amadou Ba ko fi def Amadou Ba dafa moom nit ñi wala dafa gën a sañ ci nit ñi kenn xanaa wooteel Anta Babacar mais sax waxuma leen méngalewuma leen moo tane sax di wooteel Amadou Ba de nee na li fi nekk da koy continuer fitna ji ñu dund at yi yëpp mu ne day continuer fitna ji day dund continuer ñàkk gi day continuer ndóol gi kooku ban nit moo koy waxuma la wooteel ko waaye ñaanal ko mu jot ci sax loolu erreur la ñaanal Amadou Ba kay li nga koy ñaanal mu doon jàmm te doonu yiw mooy bu Macky Sall di dem na ko yóbbaale bu Macky Sall di dem na ko yóbbaale bàyyi mu doon nga xam ne réew mi moom du fi doonati dara lu mu fiy doonati du fi doon ab chef de village du fi doon maire du fi doon député du fi doon dara mu dem ndax sun alal ji tamit lii ñoom Jomaay di wax ak Sonko dëgg yàlla alal ji bari na lool ci koo xamante ni bu yàggul rek sëñ bi beneen bi ci des lii ñu jublu nag ñoom ay Moussa Bocar ñoom ñi ñu ngi jégglu damay sogo dogoog yooyu ay Moussa Bocar Thiam mi nga xam ne ay menaces mooy mbiram fii la ñëpp gis mu nekk dagg internet bi dem jël li ñu kii licence Walfadjri di xeetal ka benn communication mënu ko amul communication jëlale naa communication waaye discipline sax amu ko yar bi ñuy communiquer sax amu ko ay tegginam ay wormaam yooyu sax amu ko liñ ko jox yeyowu ko muy ab ministère yeyowu ko yu mel nii nag mooy escanté réew mi di jox nit lu mu yeyowut mooy tax mu taq ci nguur jàpp ne da koo donn wala da koo kii ñoom ñi war nañ leen a réglé waat ni ñuy réglé montoru fajar montor bi sone fajar di rewee fajar noonu lañ leen war a ñu xam ne seen bopp xam ne réew mi moomunu ko réew mi bu fekkoon du démocratie ñu koy fal ci ay valeur ak ay cosaan ak yooyu mën naa am ñoom ñi duñ ci doon dara kon nag nanu dimbali nit ñi ñu xam ne respecté nit ñi Sénégal fu neex waaye mu sempi koo fa dëkk fu ko neex mu dëkk woo ñaata personne ñoo dëkk Dakar dañu faa cosaanoo ñaata personne ñoo dëkk fii di Touba dañ fee cosaanoo xanaa ñii ñoo gën a nekk démocratie ñëwal sama dëkk Touba ñëwal ma may la kër yoreel la sa dépasse yoreel la sa kër ba kenn nga koy man xanaa ñii ñoo doo fay ndox doo fay kii xanaa ñii ñooy démocratie yow doon woo dara nga taxaw ab maire dong nga ne da ngay def nangam mbokk yi ñu ngi taxaw fii di ñaan Cheikh Bara yàlla na ko yàlla dolli doole te yàlla may ko ndam ci lii mu wut xeex bii mu xeex ngir réew mi jëm kanam jàpp naa ne moom moo gën a ëpp Thierno Moussa Bocar Thiam moom moo ko fi ëpp personnalité lim fi xettali ciy nit lim fi dimbali ciy nit lim fi def moom mi amul histoire boobu tey Cheikh Bara jàpp naa ne histoire Sénégal bind na ko boo xamante ni fu mu binde mandat Macky Sall dina fa bind mandat Cheikh Bara dina bind Cheikh Bara ci wet ga kii moo nekkoon bi Macky Sall nekkee ci pouvoir bi kii moo doon découté mandat Macky Sall moo doon wax ci waa APR moo doon wax ci ni ñu yore woon réew mi xale bii la te benn donga daara bu nekk fële la te Cheikh Bara yàlla da cee def kii man doo ko gis mukk ba jàpp ne nit ko boo ko doon dégg nii bu doon rajo rek naa kii nangam boo ko gisee sax boo muy tuut te mën ngaa ciipatu ndax da nga koy déggee li muy wax ni muy amee maanaak ni muy tege ci yoon ak ni muy xeex ni muy doone nit koo xamante ni yàlla def ko tuuti ba noppi njoolul lool yàlla def ko mu doon koo xamante ni yàlla jox ko bayre ak daraja joo xamante ni kenn xamul nu mu toll yow daraja ji nga am ministre a tax nga am ko boo wàccoon suba doo am daraja jooju nga bëgg a mel ni yaa leen kii Fada moom wax dëgg yàlla nu ngi ko fale moom Aliou Sow mii xaw ma lu leen Macky Sall fale waaye loolu dina bokk ci li muy toog di ko rëcc Aliou Sow lan la man te ñoom ñi ci Ablaye Wade la nekkandoo ñoom ñooy ñi gën a merlo Fada mi mooy ki njëkk a tàngal yëkkati si diiti Ablaye Wade bi Ablaye Wade kii gis ngeen réunion ba Ablaye Wade na ko noppil mu ne ko duma noppi damay wax te boobu Ablaye perte na nguur gi mu taxaw di ko mel ni ki te Ablaye lu mu néew man na ko bàyyi bu wér nga tàngal xolam noonu Aliou Sow mi taxaw fi du tegu dara kàmm ne man du ma amati patron ci kii ñoom ñii daanaka
Abdoulaye Wade leen na xaw a xonc sax def leen ñu ay ministre muy Fadami ak kii nga xam ne moo di Aliou Sow ñuy dikk di fay Sénégalais yi. Abdoulaye Wade li kii doon wax day yàq ay nit rek li fi nekk lépp daanaka ci moom. mbokk yi élection yaa ngi ñëw muy dimanche bi di ñëw di bisub dagg jéng yi di bisub fat gàcce ni ko Mimi Touré di waxe mbokk yi ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal suñu wërsëg may nu mu jug rafet am na ko may wax naa mooy commentaire yi doo ci tontu loolu moom xalaatuma ko sax ke taajul ñu xamante ni daanaka daal nga xam ne daal ndekete baax na naa yem foofu daal commentaire daal man daal wax dëgg yàlla la ma waxoon ca départ ba may tàmbale mënumaa nekk di wax ba noppi dellusiwaat di commentaire yi ma dikk di leen ko commentaire li ma mën daal mooy di wax commentaire yi bàyyi naa ko yéen ku ci nekk am nga sa suwaa loo mën a wax li nga xam ne moom nga toll ci niveau saaga wala toll ko ci niveau wax ju ñaaw wala toll ko ci niveau xaste jëlal sa wàll la man moom ma loolu yow yaa ko moom man moom ma ko mbokk ñi ngi taxaw fi di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal suñu wërsëg mbooleen nu ci mujj gu rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki Sénégal mbokki biir réew mi ak bitim réew xéewal a ngi nii gu feeñ ci biir dëkk bu sell bii di Touba waaye fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna wërngal këpp ngeen mën cee jariñu yéen ñi nga xam ne yéen a doon am ay jafe-jafe seen biir léegu sëy muy ñàkk kàttan wala lépp lu ci aju garab gi li la ci ay saafara ñu ko xam dëgg nag ñoo ko tuddee abadal ndax garab la goo xam ne lii ndoxum kese lay dool ñu jàng ay baat ëf ko ci nga jëfandikoo ko tàqalikoo ak jafe-jafe ñàkkum kàttan ba abadal ba tax na Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor